kon nag dama waxoon ay kàddu démb di soññee ci nun bokki taalibe bi yëpp lu gën a farlu ci addiyal yonent bi ci ay salawaat mu mel ne waa Lamp Fall biñ ci jotee dañoo sàkku ma gën leen a leeralal njëriñi salaatu ala nabi ma gën cee xóot ci waxtaan bi ma nangul leen ko ngir xam ne rajo murid yi la te luñ ca def murid yëpp dañ ci jot sama bokki taalibe yi nga xam ne maa ngi ñoom a tolloo mbaa sax ma ne ci seenu ron sañ na maa diisoo ak ñoom wala ma xelal leen wala ma laabiri leen ñooñu rek laay sañ a wax ne nanu góorgóorlu bu baax ci gàmmu gi te xam ne mooy weeru sëriñ bi ndax bu masaa egsi li muy tabe tab ga day yokk ba ñëpp xam ko ci moom li muy bari jàmm jëmil ji day yokk ba ñëpp xam ko ci moom lu waaye de sàkku sax danga naan naa nekk ba gàmmu gi dugg ndax ci day gën a yombe day ubbi bunt yëpp yomb ñëpp belli lool yaatu lool di ree ba ñëpp xam ne weer wi dugg na mu wutaloon ko ay teeni boppam ay yére boppam ay bagaasi boppam ay xasiday boppam kon nag ko xam fa mu tollu sëriñ bi te yaakaaroo lu sëriñ bi war nga ko cee jàppale ci màggale ko guddi gi waaye doo nekk ba ca bis ba ndax gankat ku ko fonk da nga koy gàttandu te buy dem nga gunge ko gis ngeen ak Cheikh Ibrahima Fati moom da ko bañ ba mawlid guddi gi altine gu ne da koy dundal ngir dégg sëñ bi ak xam ko ma bëggoon nag nun ñi nga xam ne ay dong rek lañ tax sañ nañoo labirindi suñ biir nu góorgóorlu ba bis bii ci jëkk ba weer wi dee sax laay wax waaye bis bii ci jëkk ñu gàttandu ko niñ koy gàttandoo mooy salaatu ala nabi yëpp a baax salaatu goo gis dafa am ku ko tëgg ku ko defar boo ko waxee ka ko def da cee am tuyaabo nga am ci tuyaabo ndegam loolu dafa am nag ma jàpp ne yi sëñ bi defal boppam nun ci lañ war a gën a góorgóorlu ndax lépp dellu ci sëriñ bi damaa jàpp ne ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo soxla ñuy julli ci moom te loolu mooy ñaan kon dafa mel ne lu baax kenn du ko doyle loo ko bari le kon ndegam dañuy julli ci yonent bi di ñaan sëriñ bi yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem kon jël ay salawaatam di ko jëfandikoo moog addi yi ñu koy jox mu ne ko nangul ñooyam la naroon dem feneen day dellu ci sëriñ bi kon nag nu gën a góorgóorlu ci xasida yi nga xam ne benn day nettali siira mooy jaar-jaar yonent bi ñu mën cee jariñu lu mel ne Ahmad Suleymaan lu mel ne Mimiya lu mel ne Ra'iya yooyu képp ko yàlla may nga mën koo firi di ko firil ña nga dendal di leen leeral jaar-jaari sallallahu alayhi wasallam ndax ñu mën cee roy lu am njariñ la ci weer bi ñi ko mënut it ñu xam ne julli ci yonent bi ci xasida yi sëriñ bi yi nga xam ne ay salawaat rek la lu ci waaye mën a gën a baril ci njëlbeenu weer wi ba ci guddi gi ba ci weer wi jeex nga yokk ko yooyu nag bari na ndax sëriñ bi dafa xaaj liggéey bi juróom benn weer yi nee na day julli ci moom juróom benn weer yi da koy tagg mooy salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma atisaay kon lu mel ne jaalibatul maraaxib lu mel ne mafatihul bishri lu mel ne nooru daarayni lu mel ne ahmadu mooniyan lu mel ne yaa sayidi yaa Mustafa yaa sannada lu mel ne bidaayatul xidma ak muqaddamatul xidma taysirul ansir yooyu yëpp nga xam ne ay salawaat képp la ba jeex mu jullee ci sallallahu alayhi wasallam julliin woo xam ne mësuñoo dégg ko jullee ci yonent bi julli yu mat rabbee ko rabbin woo xam ne ñëpp lot nañ ci rafetaay ba ak neexaay ba ak yaatu ga boo demee ci nooru daari da nga gis mu jullee ci moom noo xam ne yéeme na masalan lu mel ne yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa woo na yàlla ci turam yu gën a màgg yi ba yàlla geesu ko mu joxoñ ko nag tagg woo xam ne laka sana walhamdu wa shukru maa alhamdu wa shukru wa sanaaw sant
ak gërëm ak tagg yooyu la boole jox borom ba boromam bég mu ne ko nag salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiya yaa zal farshi waaye nag yooyu yëpp nag salaatu yeeg salaam yëpp nag boole ko wayut xilaanil bishra fi qalbi nabi boole leen defal ma ko ci xolub yonent bi nga xam ne mooy mbégum surati kulli aqrabin wa añim ku ko jege ku ko sori ci bokk ala nabiyil muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hamadi sëñ bi ni muy ràbbe ay waxam ak làmmiñu arab ak balaaxa beeg bayaan beeg arut beeg yëpp yàlla daf ko ci dencal loo xam ne ci moom la tàmbalee ci moom la yam moo tax waxam jenn wax melu ni kon nag xaside yëpp baax nañ waaye yiñ ci war a gën a tànn mooy yi nga xam ne ay salawaat da cee bari ba keroog gàmm gi jeex nga gën a bari yooyu jàng ci yooyu salaatu al nabi nag ci ay njariñam sama classe gi gépp damaa jàpp ne bu ma dox dama naan mu leen arrangé ndax dafa yomb jubal ndax bu dee alquran suñu borom dane la laa yamassuhu illa al mutahharun sañoo laal kaamil bi te jàppoo bu dee turu yàlla wirdu woo mën a wird bokk na ci charte ya da ngay jàpp ba sell toog ci barab jublu xibla am na ñoo xam ne sax dañ ciy boole laal laaj ko lañ bañ a wax door dem ci wird ba salaatu al nabi nag li tax mu yomb jubóol néew ma la bul jàpp ci gën waaye boo amoon ngant tiimal boo mënta tiim sax yoroom jàpp tiimoo teewul boo ko defee ñu nangu ko ndax daraje ki nga koy defal a tax boo newoon ci biir wanag sax di ko def ñu nangu ko boo ko doon def di ñistal sax duñu la gàntul yow dañ ko nangu boo ko defoon doo ko teewlu mel na kuy kaf di ko waxantu sax ñu jël ko yóbbu dañ ko nangu salaatu an nabi jenn goo ci def ay malaayika dañ koy fab jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd ci Madina ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ci julli gii bu ko defee ka defoon julli gi da cee jariñu yow it yonent bi fay la nga jariñu ci bu dee benn nga ko def yonent bi fay la fukk bu dee fukk mu fay la téeméer bu dee téeméer mu fay la junne bu dee junne yoon nga ko def mu fay la fukki junne noonu lay toppee di gën a bari di gën a bari te loolu sax borom xam-xam yi xóotal nañ ko ba wax ne ki ko def te teewluwu ko sax bàyyiwu ko xel dëgg-dëgg seetlu teewluwu ko da ko def nii rek kooku la ñuy wax ne dañ ko fay loolu waaye ku ko teewlu jox ko ak xam dëgg jàpp teewlu yi am yëg-yëg nee na kooku moom yàlla rek xam lim ko ciy fay waaye ëpp na loolu lépp kon sëriñ bi kenn mënu ko fay ndax xaside yi li ci ëpp moom la ko rabbe da ngay julli sax ci yonent bi ci xaside yi mu rabbe ko ay turi yàlla ak julli ci yonent bi te doo yëg sax ne yaa ngi koy def kon murid bi day jàng xaside ba defaru te du yëg na defaru na sax bay gis boppam kon sëriñ bi yàlla na ko yàlla fayal ñu gën a góorgóorlu ci salawaat yi ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax kana ca tool ba mën na koy wax kana ci atelier ba mën na koy wax ki tëdd ci laalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara bu ko neex sax mën naa bañ a yor kurus mooy sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad dafa gàtt yomb mokkal waaye bari nga ne lool bokk na ci liñ ci mën a wax mooy day ubbi ay wërsëg day jàppandal ay wërsëg sallallahu ala muhammad jooju nag ku ko mënoon rek lu mu gàtt-gàtt boo ko mënee di def bis seet fukki junne ak ñaar sax ba weer wi jeex nga di ko def boo ko mënul xanaa lu mu néew junne benn junne rek 1000 fois loolu 20 minutes sax du ko ëpp bis set nga def ko rek bu dee ab taalibe na gëm ne day liggéeyal sëñ Tuubaa ci yonent bi def ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya ngir sàkku ci ngërëmul sëriñ bi yomb na sallallahu ala muhammad def ko junne yoon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya bu dee koo xam ne ak jotam may na ko mën naa jël yi ci des gën nañoo guddanti waaye yëpp a baax salaatul fatih allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim gis nga sëriñ bi dugal ko ci muqaddimat ak mawaahibu ak yu bari ci xasida yi ak sax si wurdul maaxuus am na ci bu sëriñ bi fonkoon la moom it téeméer wala ñetti téeméer fukk ak ñett wala junne loo ci man salaatul ummi yi noonu allahumma salli ala muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman googu itam kooku man lim boo man baax na
waaye maa ngi ci laabiré taalibe yi lim bu baax boo xam ne moom la ñuy wax sirul kaw ni lim bu am solo la mooy 5995 juróom-benn junni yu manqué juróomi per juróomi junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom 5995 ci salaatul ummi yi mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad annabiyil ummi yi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man bis nga def ko lim boobu wala nga def ko junne yoon sa kem kàttan am na beneen siyaqa it allahumma salli ala abdika wa rasulika wa nabiyika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bu neexee waxee ko noonu bokk na ci sëriñ bi daa faral di santaane bisu ajuma sax gannaaw takkusaan neewaane ci njaareem fu mu sëlmalee te digliwul ñu def ko juróom-ñett fukki yoon muy googu salaatul ummi yi googu dañoo wax ne ku ko def fa nga toog bala ngaa jóg ñu jéggale sa bàkkaar yi juróom-ñett fukki at bind la jaamu yàlla guñ nangu gu juróom-ñett fukki at mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman dañoo wax ne gu neex yonent bi la googu bu ko defee nag lu mel ne allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad annabiyil ummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman googu ummi yi da cee dugg tam amaat lu ummi yi amut moo boo ko misaal woon mooy VIP bi mooy bi ci ëpp solo nag moom dañuy wax ne sax ku koy faral di wax rawatina guddi ajjuma donte benn yoon la ci guddi ajjuma bis boo génnee addina bañ di la duggal sa bàmmeel sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo lay nangu ci biir bàmmeel kon genn ëpp ko ngëneel moom daal li am solo mooy nun ñi nga xam ne bëgg nañoo dabaatal sunu dund feccli ko ci aw yiw nañ góorgóorlu salaatu ala nabi koo xam ne mënoo sell bu baax a baax taqool ak salaatu ala nabi dana la defar sellal la koo xam ne bari ngay bàkkaar taqool ak salaatu ala nabi koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg taqool ak salaatu ala nabi ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqool ak salaatu ala nabi ku bëgg a bokk ci gaa yi sëriñ bi dëgg-dëgg taqool ak salaatu ala nabi salaatu yaa ngoog gu ci waaye tànn rek baax na waaye nag nañ koy dàkk ci xasida sëriñ bi ndax ay salaatu yi kese la te lu sëñ bi def moo nu gënal lu mu deful lu ne kon nag xasida yaa ngoog